Perere, perere, perere. sa rabay tubaab yi dëkkati na. dama laa wax ne la xoolal sëy bi dañ koy biral laa wax j'en ai marre dama sonn. Xadi mënuñu koo biral. li tax ñu biral sëy bi yow. non maa ngi yow loolu waxtaan ma jekk. kër jàmbur la yow tamit. kër jàmbur waaw. man bul ne nag damaa sob dem naa ba si moom ne ko oustaz. naa sob kay. ñi nga xamante ne dañoo bokk papa est-ce que mun nañoo bokk jëkkër mu ne loolu dara nekk si. sama xarit oustaz bi li daan wax ne femme yàq femme nee na ma gis nga àdduna bi xam lu ko tas ma ne ko lan la Mara mu ne ma femme yàq femme. c'est que suñu nekk heure bi sama maam si la ñuy feeñu duñ jox cours yooyu. waaw luy biir wi. bul joome de bul joome de. seen jëkkër. ñoom ñii. Gonzales décédé na. mbon yi ngay doon xale xam nga ni sa baay sama diggante sa baay mënatul nekk. minuit. waaw suñu dëkk tubaab yi. waaw léegi vendredi la. ah yéen seen dëkku tubaab yi. ñu ngi si ajjuma. yéen a ngi ci àjjuma ñun nag suñu dëkki wolof yi fii ci Sénégal àjjuma jotagul ndax noonu dogguñu dégg nga maam fajar. Chez les colocs, ma fille, c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco soo rombee brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet ah Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie macha allah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco soo rombee brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf ah Waré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxe original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew ah mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic. Bonjour papa.
say wax boog dangaa fàtte li ma bokk ak sa tata Mbacco danga fàtte ma sa tata Mbacco ñoo bokk benn baay xam nga ni foofu wujji am fa te xaju fa yaay loolu laaj naa ko suñu ustaas bu may jàngal moom nee na man bul ne nag dama sob dem naa ba si moom ne ko ustaas naa sob kay ñi nga xamante ne dañoo bokk papa est-ce que mën nañoo bokk jëkkër mu ne loolu dara nekk si ustaas boobu est-ce que xam-xamam bari na loolu buñ la waxee dara nekku ci tey sa tata Mbacco bu fekkoon gaañu na man dinaa ko mën a doon ma uuf njabootam uuf jëkkëram waaye Mbacco ngi dund wala yow dangaa bëgg nag ma famam lébu bii nag gàddu ma nag yow xam nga ni lébu gi moom boo ci defee loo war ta def lekk nga coow du yomb de kon noonu nga ko yaakaaree daal kon baax na yàlla baax na dinaa ci xalaat naa ci xalaat li nga wax lay na de naa ci xalaat nag ñoom ñii emong samba mbo mo capacoli emong samba mbo mo capacoli bi ci kër ga lu maa ngi teg rek mu teg ne jógam sa pause baa ngi jëf balaa ngay tàmm jox sama pochette bi man damay duggaale chez les colocs my fille c'est ça chez les colocs Jaay Gonzales pour cériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jamala am Mbacco xadi xëri mbagu Mbacco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ñoom ñi Mbacco waaye nag gis ngeen heure bii ngeen dugg sama néeg. waaw ñun de ok ñoo ngi jégalu ci dérangement bi quoi. dérangement bi xam nga rek. lan la lu xewati. ñoo ngi jégalu ci guddee bi. waaw jégalu de waaw. xam nañu dina kañ heure bi ngeen dugg sama néeg nii. waaw waxtu bi moom fa lañ doon fekk mais tey daal fii lañ njëkk daal ñëw daal. luy fi ngeen yëg. fii leen bëggoon ñëw dal ndax suñu xel bi dal tuuti ndax tey moom tey dafa doy waar daal tey. waaw ndax c'est que suñu néeg heure bi sama maam si la ñuy feeñu duñ jox cours yooyu. waaw luy mbir wi. bul joome de bul joome de. lii lan la. ok bàyyi na. tata Mbacco bul jaaxle de. lii lan la nii lii. non cours yi suñu maam yi duñ jox kii moom mooy diis des fois xam moom sama maam moom la doon dee yaa nga ko fàttaliku. waaw lu ci gën a bëri man lay dee. gis nga heure bi da ñuy yërëm ndax dañ ñuy sol bagage ak affaire yooyu yëpp noonu la ñuy def moo tax néeg ba day mel ni ay genre jinne ñoo fay ñëw ak affaire yooyu. yéen am nga loo leen di manigancé. manigancé c'est que ñoom suñu maam yi ñoom ñoo fa xëy. su man suñu nekk fii sax lay gën di dal fii lay gën di dal quoi. fii mënu leen fee nekk de. mënu leen a nekk fii. ma ne liy traversé la. Mbacco sa tama beneen doo ma ko abal tuuti rek ñu xool. sa tama bële ne. man dama xaaral. uy ma dëjul. parce que man tama bi daf maa neex. dëjul. yow daxaa sob dëjul. yow ma tama ji daxaa ka mënu la bàyyi. li may bagage sa bàyyi. xaaral kooku or bi man dama ko bëgg a laal rek après. ak laal dama la nox ba dëjul. waa sob nga mel ni ñuul. waa sob nga mel ni ñuul. kii mun na ma ko wax waaye yow bu ma ko wax de kii mun na ma ko wax waaye yow bu ma ko wax. réglé leen. yow lan la ah nga mel ni que Jafour ne man ay kooga lan la. du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la. ah yow lan la ñoom ñii. yii dangay waaru quoi. j'en ai marre Gonz lekkuma bugguma je m'en fous. waaw lu xew. yow Gonz danga ma yab yow Gonzales yow laay waxal ah boobu ba tey nga bàyyi ma fii ah di ma yablu ma wayadi toog fii ngelaw gi di ma jàll par-ci et par-là nga dem dugg ci biir di jël sa temps. ay Xadi. yow lii nga ma waxoon. Xadi
lii lu ko fi indi yow tamit. li nga def moo ko fi indi. wala nga bëgg. li ma bëgg. ma dugal la fii. mooy ñu biral ko ñëpp dégg. non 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 mënuñ ko biral de. jox ma nañ ko biral. lan la ñuy biral jox nañ ko biral yow la ma waxoon. waaw Xadi. mais bu ma ne Xadi yow góor dama bëgg nga déglu bu ma ne Xadi. na ma di baax Xadi laa Xadi. xam. wala yow lu tax nga jékki-jékki di bu indi problème. parce que dama sonn dama tay dama damm. parce que yow yaa ma waxoon ne ma nañ ko def ñu signé pacte ak yow wax li ñu wax man ak yow yàlla moom ñeenteel nit nekku fi waaye yow lan moo tax yow la nga signé woon ba tey nga bëgg a dévoiler mbaa nga bëgg a jéggi la nga signé woon. pour lan jéggeegul ma ko. dégg nga ko maa ngi ci ba tey. du maa ngi ci. lan nga ci ne. da nga gis ma yàq ko. yàq ko lan laa la waxoon. dama laa wax ne la xoolal sëy bi dañ koy biral laa wax j'en ai marre dama sonn. Xadi mënuñu koo biral. lu tax duñ biral sëy bi yow. non non maa ngi yow loolu waxtaan xanaa jeeg. waa jeeg nga. ah da nga nekk ci biir mën nga ñeme. déedéet du loolu. mais kër jàmbur la yow tamit. ah kër jàmbur. waaw waaw man je m'en fous de kër jàmbur. Xadi ça m'est égal de kër jàmbur. Xadi. kër jàmbur ah merci. kon man nag lan laa kon man jàmbur laa. non yow doo jàmbur xam doo jàmbur mais fii mooy kër jàmbur. kër mooy kër jàmbur. waaw kon man yóbbu ma sa kër parce que man nëbb beeg lokk njur geeg def bi moom laa bëgg ñu dindi ko. biral sëy bi laa bëgg. waay Xadi. biral bi laay xaar. déedéet mënuñ ko biral. ah lu tax ko biral ñu koy bi Xadi. mais dama ko biral de yow ko. doo ko biral de. dinaa ko biral de. du ma wax ci naan. Xadi. yow dama faale jeeg bi. waaw xam naa ne wala man jeeg bi faale wu ko ndax man jeeg la. dimbali ma. xanaa xooloo ma përëg laa am përëg. gis naa te nag dama koo xool observé ko xool ko lépp nag ba xam culture bi dën man sama CV laay taxawal. dëgg la Xadi dëgg la. xool tata. man liy traversé fay biru sunu maam yi jamono ji la ñuy ñëw di ñu sonal barki yàlla chaque instant ñu sonal ñu tey daal ñu ne nañu jël suñu temps ñu ñëw fii parce que yow xam nañ la te gis nañu yow wax dëgg fa yàlla saa yu ñu gisee suñu xel bi dafay dal moo tax ñu ne tey nañ ñëw nga may ñu ko rek ngir yàlla may ñu ko ñu toog fii. ki toog tuuti rek may ñu ko rek ngir yàlla. suñu maamee bu ñu demee rek ñu dem. xam nga ndax suñu. lan ngeen teg nii. ah du dara du dul yëg ni fële dafay metti ñu ñëw toog fii. donc wala cax naa la kaañ caxante cax naa la boo nañ ko cax booy cax ko. nga ne lan. xam nga cax bi sax boo gisee ñu koy def pour gën a nga gën ñu waxaat daal gën ñu dolliwaat li nga xam ne moom moo ñuy aar ndax yow doo n'importe qui. cax ko. puso si bu tàbb ci biir bu géej. waaw li xam na ko waaye. xaw ma ko. xam ko. nopp ci biir géej. xam nga lan laa leen di yëgal gis nga seen yëfi ñàkk fayda yi na ngeen ko téye yéen a ngi maa dégg man damaa jóg 4 heures du matin dem liggéeyi ji dama bëgg ngeen abal ma damaa nelaw. ngir yàlla may ñu ko fii rek xool ñun mën nañ sax toogee nii duñu dara duñu def dara. ma tëdd la nelaw en toog tiim ma. wallaahi xoolal néeg bu si. bul eggali daxaa la jóg nga dem man damaa tëdd. waaw ñoo ngi toog ñoo ngi toog. yow matul la ne nii mel ni ginaar ga togg ba pare dangaa dem. waaye léegi may ñu ko si ngir yàlla may ñu ko pour tey rek bu tey jeexee billahi dootuñu fi ñëw. may ñu ko rek. xool ñoo ngi nii. uy ma. d'accord naa ak yow mais danga may tuuti parce que waxtu bi jotagul la. ndax man maa la waxoon dinañ ko biral du maa la ko waxoon. waaw waxtu bi des na. lii moo ci des. mais des na parce que fii. mais man dama toj kaas yi kon. toj kaas yi mu kaas yi waaye nag Xadi. lu tax nii ma ko nekk di ko gérer. waaw boo ma ci mayul jàmm nii caaf dina xëma te loolu. du yoon merci beaucoup su caaf xamee gerte yàqu dootuñu maafe kon sax. non ça je ne suis pas d'accord tu n'es pas d'accord. non je ne suis pas d'accord. Xadi nu mu demee nii tey si dikkoog maafe loo xam ne si dikkoog maafe yow. nu mu demee nii non boo ma tegal lii quoi tey li nga indi nii neexuma man li nga indi moo ma naqari man teg ma ay ko wayari. waaye léegi xam nga ni la. dañ dem ci biir. fan nga may dugal. néegu booy yi. mais gis nga booy yooyu booy boo nga wax na ci ñoom. dañoo yabaate dañoo réew. man du ma seen morom. dëgg la. ñu nekk fii di ma këyit loo def ay fu dof. di ay kulum xaw ma ay kulum dañu xaw ma ay jinne ay rab lañ. dëgg la. yooyu dañ laa xamul. ñu mel ni janax ak muus. dañ laa xamul mais buñ la xamoon. billaay duñ dugg. ba pare kii tamit xamuma. sa ki ca biir xamuma. kii nag kay bàyyil mu set. bàyyil mu set bàyyil mu set da nga ko ragal yow. damay dëggal sama bopp tey sama ay daay jël tey. nan dem. doon si tey daa tëj kaas yi. non bul tëj kaas yi. Jaay Gonzales pour cériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am mbaaco Xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu
non è ancora arrivato e questo qua, guarda, proprio si è dimenticato il nostro anniversario, non gliene frega niente, sempre le solite cose. Dopo sono io quella antipatica, sono io quella che rompe, sono quella che va a risparmio. Amore! Pim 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 piriri. Perere, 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 perere. ah sarab yi dikkati na sarab yi tubaab yi dikkati na ah lu xew nga xam lu xew lan la lu xew tey lan moo xew tey lu xew yan neex waaw lan la sama neex ban heure la ban heure moo jot waaw 23h et quelque 11h et quelque ci guddi daa am fu ma jaaroon am lu ma réglé xanaa man du ma prisonnier war nga maa mën a bàyyi ma dox sama soxla ou bien waaye génnal ci yi nga nekk waaye yow tamit dama génn si li ma nekk waaw t'inquiète dinaa gérer loolu tamit waaw tey lan la tey lan la ci lan tey ban jour la tey la alxames guddi ajuma léegi nag waaw yow laay laaj ci léegi nag léegi lan la damaa am fu ma jaaroon am lu ma doon réglé guddeegul minuit sax jotagul 23h minuit jot na presque de waaw presque waaye jotagul presque wax minuit la fi xew minuit looy xew minuit waaw lu tëdd nii nga noppalu ah Khady j'en ai marre Gons dama sonn man lan moo tax man ma ñàkk fayda ak man lan moo tax sama yaay jur ma ak sama baay juróom fi ñu ma war a jure man ma juddu ñàkk fayda man damaa war a yuuxu wala dama war a xaru ji wala man lan laa mais dangaa war a dem sa bopp Gonzales lan moo tax man sama ndey ak sama baay nekk ñu am fulla jur ma ci fulla ak fayda man ma juddu mbayadi ñàkk fayda yow Khady lu xewati nag yow xanaa waxuñu li ñu sama wax personnalité bi ma am man ci digg dëkk bii Gonz nga di ma indi ci ay néeg yi xoolal kaña yi nekk fii di daw janax yi di daw fii suuf yi di daw fii xoolal yi kanamu sóori xoolal bii tamit kanamu muus ñun néeg baa nga xasu xun ak cigarette ñu xam bon xaw ma lan la dama new yow fii damaa ragal fii yàpp dana leen jàpp dana leen tëj tamit kanamu muus ñun néeg baa nga xasu xun ak cigarette ñu xam bon xaw ma lan la dama new yow fii damaa ragal fii yàpp dana leen jàpp dana leen tëj waaw Khady pour looy wax ci Khady mais kon su man waruma tooñ man ni ma mel waruma tooñ sama moromu jigéen man dama tooñ xoolal mën na maa tooñal bi waaye duma tooñ te lii may def rafetul yaa ngi dégg sama xarit oustaz bi li daan wax ne femme yàq femme nee na ma gis nga àdduna bi xam lu ko tas ma ne ko lan la maaraamu na ma femme yàq femme parce que lépp luy naqari femme femme a ko koy teg te xam nga nag gis nga nit loo lebal sa jigéenu morom yàlla bu la ko fayul ci kaw suuf nga dee mu fay ko sa njaboot. allah kulli aar. waaw foofu nu ñu fay yeggee lu tax ñu fay yegg. duñ fay yegg te yow ngay traîner les pieds accéléré wala cadence. dinaa ko réglé. dinaa ko réglé lii benn temps la rek c'est vrai que booy seen néeg bi kenn xamul lu muy dund. te ba pare man li ma si jaaxal mooy que tu n'as pas de souci yow tu n'as pas de vergogne yow sa bopp bi mbalaxul yow tey jii moom bu ne woon jàpp ci man ma xoloog moom ba dóorante am fi jamante am fi bu demee police maay tooñ dañ ma naan loo wuti kër jàmbur
yow léegi du sa kër loo wuti kër jàmbur. tu ne réfléchis pas ah yow dafa mel ni dangaa dof ah te war nga sóor lu bëri ci àdduna du kër dañ fee ñëw ganes dañuy dem te yow boo ne woon tridde ñu lay yëkkati noddu jàkka ji sadaqalaaw ah ñu yuuxu ah tàgge ko voilà Gonsu mbokk te Dakar Gonzales Demba Ñaay ca Gosaar Gonzales ah moo fi bàyyeekoo ñu koy denc ca ñaari jama la am mbaa coow xadi Isaaxa Gonzales ca Som ah Idrissa Gonzales ca Géejawaay ñoo ngi leen di tàgge seen doom seen jarbaat ah seen jëkkër ñoom ñii Gonzales décédé na ma yenu samay loxo yuuxu nga am ak moom ñetti doom ma gàtt doom yi ñëw ah mbaacu gis doom yi ñu ne lii la say mbokk tëb di dal kan la ko takke fan la ko taxe nga am gàcce nga dee ba pare yóbbaale gàcce ñu génne kayit maanaam di la aj say jëf fañ lay laaje say jëf nag ñu ne jëfu takk suuf les enfants sont là-bas. Khady dangaa tiit sadaqallahul azim wa balaxa rasulul karim may ma jàmm dimbali ma dangaa tiit man lii tiitalu ma ah yu Khady li ngay wax ni doo ko mën a waxee waaw dangay jooy ngay nooyi nii yow ndek te tapet nga yow Khady man daal man nan laa def suñu borom li nga def sa borom mooy nga topp li nga sunu borom bëggul muy takku suuf nga di ko def man du tax ma nangu ko du dëgg du yoon takku suuf kenn waru ko fee def dañoo war a sëy ci farata ak sunna ma xam ne ni takkuñ ca jàkk ja wala ci église ba. waaw boo leen dem ngeen poussé ma buntal dégg nga yow moom yow. raay mbele raay. aw ka tuut kii toog sama boor bi la ma waxal tuut tëjal sa gémmañ gi waay ah. aliyamal ruuyu sama din aliyamal ruuyu. xaaral ma tegal ko fi biscuit bi. du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ñoom ñii non parce que xooloo fi nga jaar yëpp. yaa ngi nii di jooy. non da affaire dee. waaw du loolu. te dee am na du am. waaw xam naa ko. lii lu tax ma di ko dama témoin oculaire laa ci waaw fii laa fi amoon benn oncle bu décédé maa la wax ah ñu jékki-jékki bàyyi xale yi dem université ndekte ñoo bokk papa di ba ñu def bëgg a def mariage ndekte ñoo bokk papa état civil baa leen feeñal fils de diw ak fille de diw loolu yoon la ah lii lañu war a bàyyi Sénégal te man yéen jigéen ñi yéen laay yee takkum suuf wax damay wax takku suuf bi ngeen war a bàyyi góor ñi ngeen bëgg seen bànneexu bakkan dong la ñuy wut xool leen seen digganteeg sunu borom waaw ndax gis nga sëy dañ ko war a takk ca jàkka ja war ñu takk ji ko ci église ba protestant yi daan dem takk ca évêque ba c'est ça c'est tout. yow Khady kon yow takku suuf bi moo indi moo tax nga def fi lii nga fi def yëpp ngay jouer spectacle nii mel ni ku jàkkaarloog ay nit. ana ñoo fi jàkkaarloog fii yow may def conférence damaa nekk ci amphi bi def ko. yii. Khady la kii la tiit naa sax kii la baajo la. dafa am flair bu bon nag lii bu bon la day ubbi de man dem bàyyi ma dem afara ko du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ñoom ñii Ablaye ma ne puusal Duudu ma ne puusal def loolu dama ko door tàpparka non Tamba ci bu def loolu yow tamit ana bak jaasi loolu amul solo nit di def loolu. ma ne jottali ma jaasi bi may daggee yaranka yi man xam naa la nit ku baax nga te xam naa ne du dugg. Ablaye ma ne nga puus la ma wax Tamba ci yow tamit. maa nga dakk suus nga bañ a rayee ma banda may laaj sama ke man li leer la bàyyi garaaw bàyyi ma fan ko jox may dem ma yow Khady
dama koy affronter ci lan la dama koy affronter xool Sénégal wujje du ko yàq takku suuf du ko yàq wujje du ko yàq waaw Chéle kolok dëgg-dooy Chéle kolok dëgg-dooy Chéle kolok dëgg-dooy Chéle kolok dëgg-dooy Chéle kolok tapet di nga doon Chéle kolok dëgg-dooy Chéle kolok dëgg-dooy Chéle kolok waaw gindangas ku danan yàlla l'électricité daal leer daal cong voilà wàcc leen lal wi lalu ma kenn du ci toog wàcc leen waa wàccal wàcc leen lal bi suñu lal nga naan ay kii lalu ma kon lalu xale tey suñu lal nga naan ay wàcc leen lal bi mooy mu la lalu ma waaye yu fuy nga de yu ñëw si néegu jàmbur ñu xam ne néegu jàmbur nga koy wàcc loo lal bi xooloo photo yi xanaa daa xoolul photo yi xoolul photo yi leen di laa leen yëgal affronter leen bañ a affronter ma yow nit day dëggal boppam affronter leen waaw kan la ñuy affronter mais yow yaa leen wax ñoo affronter waaw yow ñun ñu jàppal la ci biti rek leen la ci biti ba mbaacu dugul ci néeg ngay am looy pliqué kon yéen a ñëw si biti ko arrangé nga ni nekk ci biti ana mbaajo mu yow ci biti la nekkoon di suma gaynde xanaa rab yi la mu yu ko ca kaw laa la wax nii nan de dugg ñu téye ko ma koy arrangé nga ni nekk fu an tapparka ba an tapparka ba mu yow laay bii moo ko nangu mu ngi ko yor xool nekk foofu di bandi yuuxu nit xam nga moom rek ay affaire am waaye man ak duudu ñuy wax ak moom xool may jooy noo doon jooy laay ma ne ko waaw seet ci yàlla seet ñu waaw te di wax lan nag xadi ma ne ko non xadi bàyyi kuy xadi mu ne xadi mooy kan mu ne yow la nekk bu baax la ku ne nan di ñaareel mën nañu naan ñaareel bi ma ne ko non ne sa xam nga wujju loolu bokk wërsëg la rek dëgg la ndax xadi mii ni ku baax la kan waaw yow man mii waaw noonu tudd ñaareel bi xam nga parce que ñaareel la mais ñaareel la xoolal bokk wërsëg la rek da ngay duwul xamuma xam la xamuma yow yaa mën a fen kon yéen ndekte ay vrai doom sa ngeen da ngay weddi nii réere nga mbir de damaa wax sa gis daf maa xam comprendre waa question de wax la rek pour nga comprendre da nga doon yokk kon encore yéen da ngeen ñu bëgg a weddi quoi wala sinon ñu ne wax ko rek yéen yéen du ngeen sax ay nit da ngay fen yow ay noppi yow yéen ay con ngeen naa ci ñëw ba fii di fëgg wala ngeen téye ko ngeen di jaay affaire de expert xamul leen dara. waa léegi lu téye mbaaj bu dul ci nekk lu ko téye lu ko téye la moo ko téye waa yow ñun ñoo ko téye yéen ña nit ñi yéen a ko téye ah yéen gëmu leen kon ñun lu ñu def may ma jàmm waay ok toog leen nekk naa nit toog leen yéen ngeen di agressif ngeen mel ni agressif nii di mel ni ay ñun la ñu daj ci biti moos ngeen nekk fii daan ay lii yow seen jikko ji nekk te ni ngeen déet ñun di ñëw arrangé leen ba pare ngeen bëgg yëg suñu kaw waaw nekk te ngeen ak mu seen jikko baaxul yow waay kaña mu ngi fii te waxuñu dara oui c'est quoi ça ñu dugale ci bopp njaay lu ne ñoom ñi emong samba mbo mo capaculi emong samba mbo mo capaculi bi ci kër ga lu mag ñi tegi rek mu teg ne ak muus Bom Samb yow sa xel bi fi mu nekk bom exercice yi ñu la jox ñaata fan la mënoo fexe ba def ko jóge fi dem seet leneen lan mooy problème bi man def dëgg yàlla mënu ma la comprendre moom yaay yow mi laa mënta comprendre ci lan yaay nan ngay mën a yoree sa doom jàngi wàcce añ seetaan télé nekkaat ci kiiwam bi kayam di jàng ay leçon loolu daal yow loolu man daal man mënuma laa comprendre daal te yow kër gi dafa wéet yow mii dangaa wéet ay boom yaay xale dangaa xiifoo maro raflewoo te yow xam nga ne école bee ngay jàngi koo fa gënul la ma teg la nag ci bonne condition xam nga ci dara sax mbon yi ngay doon xale xam nga ni sa baay sama diggante ak sa baay mënatul nekk ban góor ngay gis ma indi ko fii ban góor nga fi gis moo may fréquenté dinaa dem ci mbedd fi jële fa góor goo xam ne day ñëw fii di la teg pression sociale ci biir kër gi di la sonal di la teg fitna te yow yaa gën a xam ni yow laa am
ku la bëggul man bëgguma la waaye yow it war ngaa xam ne ku ma bëggul yow waroo ko bëgg. amoo ñooy diggaale lu booy yi yow amoo fulla amoo fayda booy yi ma defe ne boo demee da ngay wut ab kii bu mag gaynde gu mag nga wut ay janaxa ci muus di leen ñu waaw yow janaxa ba muus bi ñoo la ci dimbali di loo foog. yàlla ma nat la yéen doo ñii ñooy sama nat. on verra. doo dàq bi ngeen war a bàyyi te xoolal sax mbir maa ngi bëgg a nag di dégénérer. duñ leen jàppale ba fii ngeen bëgg ñu. waaw te que ah. ak liñ daj ci biti yëpp mbaatu nu mu naqaree téye ak lépp. waaw oui. waaw. kay dégg naa ngeen. te sax xam nga affaire mbir mi lan la. ah xoolal comme arrangé nañ leen fii ba léegi. boobu léegi ngeen toog fii suñu néeg. waaw après ñu arrangé leen si biti dàqal géew. waaw. ma dàq géew. kii déggul baal la de. ñool kees. très bien. ñool kees. waaye doo ñëw kees. waaye ñool kees wala ñëwoo mbaatu de. dàqal géew gi. dàqal géew. waaye doo ñu bu leen ma fontoo waaye. non man nekkuma ak yéen ci. bàyyi leen saa yi lu ngeen tëggee dara rek rax ci. ma ne nga ñëw doo jox ñi xaalis yow. voilà jox nit si boy yi. waaw mani fii maa yow pour yow ñun dañ fee nekk di la lijjantil yow ngay toog di kees. fii maa ak yéen ñoo ko bokk du ma leen fay nix laa. doo ñu fay nix. na ngeen di jéem a canc maay nix du ngeen ko laal. waaw ok ba xoolal nañ dem woo sama. toog leen yéen te reste tranquille waaw damay. damay lan damay. waaye ñu génne leen nga naa maa léegi naa. leen jox dara. ma leen di jox yow mère tëjal sa gémmiñ ferme la bouche. xoolal léegi minuit jot na. waaw léegi bu minuit jotee nag lan la. am naa droit dox samay soxla. minuit. waaw suñu dëkk tubaab yi. waaw léegi vendredi la. tey li ngeen tey di alxames nga ne vendredi la. yéen seen dëkku tubaab yi. ñu ngi si ajjuma. yéen a ngi ci ajjuma. ñun nag suñu dëkki wolof yi fii ci Sénégal ajjuma jotagul ndax noddaguñu dégg nga maam fajar. man sa yëfi tubaab yooyu man nekkuma ci man maa ngi ci alxames ba léegi. ñu ngi si alxames. waaw. donc sa tradition moo tax suñu tradition. waaw mu gën a am solo. tant que nodduñu fajar ba ma julli nekkuma gu ma ci ajjuma maa ngi ci alxames ba léegi. waaw baax na. téer sa aada ma téye sama aada. léegi da nga bëgg a wax. waa léegi loolu lan la ci dugg nañu ajjuma ak tey la minuit jot na ak lan la lu xew lan la. qu'est-ce que paasa. yow loo bëggee dugg minuit et puis sax. minuit suñu anniversaire mariage la yow tamit da nga fàtte rek tu m'as même pas amené un cadeau. andi fii Sara kontaan naa affaire yooyu chérie bisou waaye loolu daa di ma xeex. suba la sa anniversaire sunu anniversaire u mariage suba ma indil la cadeau feccal la wayal la taasul la. li nga muusee du suba tay la. anniversaire u mariage bi jotagul suba la. déedéet léegi la. déedéet suba la ajjuma. waaye yow tey alxames la minuit jot na. même bu minuit jotee noddaguñu fajar. tey alxames la suba la ajjuma looy gaawantu looy yàkkamti may ma jàmm waay yow bugguma histoire baal ba suba ëppal nga nga mel ni ku am rab baal ba suba mu tax si lay bu laay sëy waay yow suba dinaa la jox cadeau feccal la wayal la taasul la bongo yi ñëw nga fël-fëlaale yàq nga surprise bi surprise bu rëy laa la amaloon. yow dañu wax rek yow amul benn surprise mais man dina am surprise bu garaaw sax. dafa loo la neex. lu la neex la wax. waaw defal ko. suba dina dem takk sa awa bi indi ko fi sëy ci kër gi baax na si yow. takk sama awa indi ko ci kër gi te waxuma la. bien sûr. waxal waay. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Bonjour papa, bonsoir maman. Teranga Sénégal wuje du ko yàq. Takku su du ko yàq. Wuje du ko